ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. dañ ko fàttal fépp. barki alxuraanu karim lamb juñ bëgg lañ jëm. seen diggante dégg naa ñoom ñëpp ñu ngi wax Colifay 2 ku ne génn di wax di ndellu Colifay 2 moom ku war a nekk nit la. mais bi ngeen demee Gambie nekk xaw na leen rey de. non damay expliqué man loolu sama kanam lépp man maa la ko mën a nettali. dama lépp sama kanam la xëyee. xam nga man moteur bu mag laa moteur bu Colifay 2 moom dafa nekk si combat. wala bëre gàkku 2 jóge si ay défaite 4 défaite ko ma 5. war a concentré wu am moyen mu góorgóorlu sax même xam naa ne mënut a daan gàkku sax mais mu sonal gàkku sax au moins quoi gàkku soo koy daan. mënu ko daan dama lekk avance am. yow nga nekk si entraînement concentré wu gis say nawle Sénégal say moroomu jullit. ñu ñëw di nuyu si jàmm ak salaam ça va ngay déconné ba indi fi ay coow ba ñu yóbbu la police tëj la. loolu kenn du la ko wax man maa la koy wax. Colifay 2. moom Mathieu ñoo jàppante Gambie dafa ñëw ñu entraîné saa bi ñun suba gi lañ di entraîné ngoon maa bi benn jour ñu dem voyage ñëw ne nañ dem ngoon maa bi noppalu suba gi ñu dem ngoon gi fekk ko fa. waaw. man maa yus dañoo jàdd di sang di sumeeku Mathieu jur gi saa bi di itiré wu seen ko jaay mbër mu saako na ko amul Balla Gaye amul nangam tam loolu xajul foofa dëkku jàmbur la. Mathieu tamit delloo ko li mu ko wax moom bu doon góor yàlla boobu day jàkkaaroo Mathieu ñëw xeex ak moom mais mu fànt Mathieu sëgg di itiré wu mu bàyyi ba fànt ba pare romb Mathieu mu sëgg mu dóor ko. waaw dóor ko si bët. waa salle bi ñëw daw tax ñu ñëw dégg cooli ma ñëw ne ko yow Coly li cool yi bari. waaw damaa bàyyi yu soog Mathieu ñëwee ñuy xatraay man damaa dox honnêtement parce que man nit ku ma doon bala maa jàppante wala may xulóog yow. damay xam li wun wax ci. parce que man damaa xam sama bopp man dama nekk nit ko xam ni. moteuru gaz man gaaw ma tàq. man coow suñu kër sa coow mën na fi am ba coow li bari ba bari du ma yëngu. doo yëngut. waaw su ma yëngoo. mais boo yëngoo rek. neexuma fay. man damay dem ba jusqu'au bout. kon maa ngi ñoo yem yow. man damay dem ba jusqu'au bout moo tax Colifay 2 lii moom mën na seede. ba bi ñuy dem police. maa ngi waxtaan ak moom na ko. mais kon jugee Sénégal fii daje Gambie dem ba police di coow ba egg police foofu. fa lañ ko téye jour boobu moom. moom Colifay. waaw parce que dafa tooñ. léegi man ma ñëw fi na ko Coly yow li nga mën a ñëw fii di xeexe pourquoi lu ngeen gëte yaa pour man dañuy coow quoi. xamaguma ne boobu moom daa dóor ma ca. mu dagg ma saaga. ma ne ko yow xam nga ne man maa la gën a réew xam man la ndigal. mais man am ma jotu saagaante damaa gis ngay coow ak macca. lan moo xew Colifay. mu ne dañoo am ak yéen combat yéen xam ngeen ne fu ñu dee du yomb ma ne ko voilà Colifay 2 man Youssou Ndour Samba Law bi macca yow benn nit. yow boo bëggee gëm loolu fii est-ce que duñ la gaañ. ne ko doon nekk nit. ne ko yow 4 personnes nga naan ay fu ñu dee ñoo war a xeex yow bu ñu xeexee du baax te ñun amuñ taaw gaañ suñu nawle sénégalais. daal di waa Sall ba commencé far def ay fayu naa geste naa parce que moom moo fa njëkk. benn waaye xataay ne kon dañuy woo police ma ne ko voilà c'est bon man bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. man police boobu laa soxla.
parce que comme ñun mënuñu àtte suñu bopp te bu ngeen bàyyee kii Youssou da koy gaañ parce que Youssou mi ngi xatraay moom wàcc. ok ñu dem man ma ànd ak gars yi ñu woo police ma ànd ak police ma ne ko police bi ñun kaar lañ Coly kenn la. est-ce que ñun bu ñu bëggee xeex duñ ko gaañ mu ne ma c'est vrai. ñu demaan ma waxaat ko si kanam Coly li ma ko répété commencement ba fin. waaw Coly ne loolu moom dëgg la. waaw mais xam nga rek gars yi ma tooñ gars yi waruñoo ñëw fii waruñoo ma ne ko non ñun dañoo ñëw pour entraîner. te yow bu doon gàkku de sax nga fi dayante ñu mën a sa adversaire mais yow Siteu ak Balla Gaye ñooy bëri. waaw ñoom ñaar bu ñu demee fii duñ coow yow looy coow. ñu dem police. waaw bu ñu àgg gars yi wax ay soose bëgg ñëw sosal. fekk ñaan dégg na sax Sambalaw bi développé soose moom tamit. nga xam ne baaxul. Mathieu wax dëgg bi wax li xew Coly Faye de jaasi moom it li mu def police bi na ko yow am fii amul dóore dëkk du dëkk dóore. yóbbu ko violon. ñu tëgg fa. yóbbu ko fa ma ñëw ne ko Mathieu ci kanamu police bi Mathieu bu naa ma ne wax ngir yàlla baal ko kii boo fi téye amul njëriñ. waaw benn gàkku de suñu nawle la. te moom la war a bëre boo fi téye ñu tekk fi benn 3 mois gàkku du bëre. du préparé waaw léegi suñu xayit comme maam yàqu. ma ne ko ay du yom si bopp borom. jéggal ko te yàlla tax Mathieu dama non kii daf ma tooñ. te day dem ba Sénégal di ma fenal jàpp na daf ma duma. ok te su doon dañoo jàkkaaroog man xeex mu neex mais bett gi ma bett dóor ma. ba noppi tourné yor làmmiñam mu ne awee ne moo ma dóor. ok police yi jël dugal gars yi ñu ko mujj fayal pour béel ko kon bu ma ñëwaatee bi dégg ngay waxaat ci loolu ay nit di ma woon naa ma ko xeex bi nu mu demee xeex amu fa. Coly Faye dafa saaga Mathieu saaga Coly Faye dox ba romb ko bett ko du ginnaaw dóor ko. ok nit ñi dox seen diggante ñu yóbbu leen police ñu téye ko lii mooy wax ci. mais xam nga keroog dañ ko jël ci këram mu ne combat ma Gackou 2 bu jeexee sax dafa bëgg duggaat école de Balla Gaye waxul Guédiawaye mais école de Balla Gaye la soxla bëri waatal. Coly Faye mënut a daan Gackou da bàyyi ba daan bëri Gackou 2 ba pare. mais lu tax mënu ko daan tam jël avance am te préparé combat parce que Gackou 2 ñun jàngal ba ñoom caat ñoo ko fowee. est-ce que yaa ngi dégg. moom na bàyyi ba génn ci combat ba pare. bëgg na combat bi nag lool. waaw mais ki muy bëreel moo tax kooku ndaanaan la. macha allah di ko ñaan suñu boobam may ko ndam Gackou mais daal moom na nekk nit. nee na day daan na bàyyi problème boobam na bàyyi coow jàmbur yi muy jël ba si indi boobu ay problème. Coly na xam ne moom dafa am njaboot dafa am soxna ay famille moom daaw ñu bari gaañu si xam nga kon moom dafa war a xam dafa war a fonder famille quoi. na bàyyi jël boobam bu ko tayli si àdduna bi quoi parce que man ku ko sopp la mais ni muy dundee nii baaxul quoi. mais est-ce que yéen tooyoo ko tamit. non man xool ceer na maa gën a sadi si àdduna man billaahi wallaahi su ko Mathieu tooñoon bu fekkee du ma toog fii wax ko yàlla naa di dem safara. dëgg la barke alxuraan mais moo tooñ Mathieu parce que ki ñëw rek ëmbal na yu na jaajëf kooku ëmbal na yu ndax Mathieu moo naa ñëw saa bi ne la këj aj gardam waaw bu doon Youssou Ndour ñu ko dugg du ko nuyu. ok waaw mais comme Mathieu ñëw na saliyee la. lu ma ko delloo kon war nga ne kii sàqul lu jàmm quoi parce que ñun war nañu war a seq tamit. pour man war nañoo mën a am combat ñu bokk benn salle bu ñu entraîné. waaw après indi jour combat ko mën sa moom yëy. mais damay ay daje di xeex ay daje di saagaanteeg di dëkk jàmbur yi ngi defee fu ñàkk fay fu mala te moom Coly Faye li ko war a xaar dafa bari. na xam ne yërëm supporter yi na yërëm waa Thiaroye Coly Faye moom du tarkindaa na xam ne waa Thiaroye la. mais nag combat bi fonk na ko de. waaw mais moo yàqal ko xam parce que déjà yow yaa ngi nekk comme Gambie ay mois xonk sa combat ñun ñoo fa gis la tojal nañ la nga dugal la police moom moo yàqal la moom Coly Faye mën na pare si ñu koy ñaan mën nañoo ñaan ba pare moom moo koy yàq Coly Faye moo nekkul nit moo war a régler nekk nit di xalaat mais dof la sama waay la mais dof la li fi def rek lay def li jëfee pare moom day jëf pare soog di xam ne jëf na yëf heure loolu nag baaxul nga xam ne dafa am jabar dafa am ay doom dafa war a fonder famille dafa war a am dara quoi mais bu mu jël boobu ne bazar si àll bi fu mu dem problème bu mu fekk dugg mel na. mais Coly nag tooñ de du tooñ de dem fekk ko. Coly du tooñ de. kaw tooñ na. keroog dafa tooñ. waaw kaw tooñ na. tooñ na moom sama kanam man tooñ na man dama jaay nit tooñ na. tooñ na moo tax la ko si fekk na ko si. mais combat bi fonk na ko de gis nañ état bi nga xam te ne indi na ko. waaw loolu moom dama koy bàyyi Gackou ba jour bi rek comme le 20 la ñëwagul. waaw si combat Siteu Balla Gaye bi la. waaw loolu benn jour la incha allah dañ bàyyi ba jour ba rek. nee na day daan jox Siteu mu daan. moom daal na bàyyi ba daan ba pare. waaw moom ne ni moom li ma koy conseillé. am na ci gëm-gëm de. moom na bàyyi ba daan bëre. waaw na bàyyi ba mën a daan. su nee na bu daanee day dugg école de Balla Gaye même Youssou Ndour sax même bu daanoo si doomu daangu sax bëgg na pour booy waat ak moom. ma ne Coly na bàyyi ba daan moom daan daj si gën a boobu si xeer yu la dal daan ay daan na bàyyi ba daan Coly mënoo jaar fi nga jaar mënoo daan bàyyi ba si Gackou naan damay daan. na bàyyi ba daan ba pare. kontaan naa ci yow looy tàggatoo. waaye sant ak muñ ak moytu. di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ne lax nag yombul. su baaxee yàlla suñ ba bu bonee ñun la. mais daal lañ fas yéene mooy wax suñ combat bi te démarré nañ te duñ nopp incha allah ba le 21 wala le 22 incha allah. le 20 ak le 21. le 20 la ñuy bëre. le 20 juillet mooy Balla Gaye. 19 20 moo tax ma ne le 20. waaw ba le 21. ba le 22 laay noppiwaat incha allah. ci ngeen noppiwaat. waaw boo leen bëree ba si gannaaw suba ga. waaw laay daan Siteu
wax li may wax pare ci jublu si leneen nag incha allah. cey seen ñaari combat ba da ngeen ci génn ndigal. ñaari combat yan. Balla Gaye Siteu. Coly Faye 2 Gackou 2. wóolu naa leen. xam nga li nga ñoo leen. Gackou bokk nañ journée ba taay Balla Gaye lu ma sa bëgg indi na ko. waaw am Balla Gaye su may wax man sama interview est-ce que du ma ko génnewaat sax man di def rétro. di ngeen wax li ma leen daal wax di ngeen génne li may wax si Balla Gaye a passé. si waaw ca ginnaaw. waaw ngeen koy teg rek xëy du jar may defaat interview quoi chaque image ngeen ñëw lii rétro ndigal. ok combat Balla Gaye diw ngeen dégg li ma si wax. li nga ci waxoon teg combat bi. ok. ngeen di andiwaat rétro ndigal combat Balla Gaye Tapha Tine ngeen déggoon li ma waxoon. Balla Gaye Tapha Tine njëkk a sonn. dina ko daan ñu ne war gàllaaj la dina nangam dina ko duma dina ko yóbbu ardo. nga déglu vidéo yaa ngi fi. nga wàcc nga xam ne man waxewu ma sama bakkan. man damaa xam ki may waxal. ok. te moom day dégg. day dégg. waaw ñun bu ñu waxee pare day naan dégg naa la. day dégg waaw. dégg tapet boo xam ne ni si géew fàttali ñu ko wax. ok. kooku gaynde la yàlla moo yor lépp mais kooku gaynde la. barke seen Tuubaa. yéen a ngi regroupement. ñu ngi ci lépp. instant yi heure bi ñuy dem entraînement maa ngi détaillé. barke Alxuraan. foo leen entraîné. non sur code yi ruq la. code la waaw. ñu ngi liggéey daal wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey. Balla Gaye boobu mi ngi liggéey moom. mi ngi liggéey. waaw. combat mi si ngeen jëm de. non non ay la musique ay la muslaay rek. Balla Gaye yaayam gërëm na ko. ñaanal na ko na ko ñaanal rek. Siteu tamit yaayam gërëm na ko ñaanal na ko. yaay si la ko baax la. mais man Balla Gaye laa xamante yaayam quoi. waaw moo tax si laa mën a wax Balla Gaye yaayam gërëm na ko ñaanal na ko. te Balla Gaye xoot rek nit ku baax la. ok. mën naa am lu si àdduna. dégg naa ci yow. waaye di wax fan si yëpp mbayaat yi maa leen di woo. waaw ci combat bi di wax ne ñeme leen ko. barke Alxuraan digg lay wax. amul ragal. masuma leen perte loo ñeme leen ko. waaw. combat bi ku bëgg a mbayaaral ku am looy tegal ku am abu tegal maa la ko wax. Balla Gaye code ñaata la. xamaguma ko sax mais code bi lu mu doon nañ ko jëli. dañ koy jëli. Balla Gaye Gackou dama koy jëli. incha allah. gëm assuré nga ni ñaar ñëpp day ñëw géejawaay. Balla Gaye Gackou man dama koy jëli man ndigal incha allah bu neexee yàlla. indi ndam li fii. waaw Balla Gaye moom mën naa si teg suñu kër gi bu neexee yàlla. mais ndigal kër gi nga yor kër gi macha allah du kër gu ndaw. ma ne Balla Gaye bëgg na combat bi. waaw fii mu ko teg nii bu ko teggul man lu ma am ñeme naa teg. waaw. boo ko tegee ba doo am mbetteel. non non mooy li may wax chaque jour rek ñun lii xew suba xamuñ ko yàlla moo xam. waaw mais yaakaar nañ am. yaakaar est-ce que xam nga ne yaakaar nañu demee Màkka. waaw. est-ce que xam nga ne tabaski ñu leen di bëgg dem ak gént la yaakaar nañ ci am. ok. est-ce que xam nga ne suñu gars yi baax yi ngay dégg yëpp yaakaar nañ am si ñoom rek. dëgg la yàlla suñu boobu mi ñuy wax ñun gisuñ ko yaakaar nañ am ci moom. kon yaakaar lay lépp di. coow lee fi nekk de mais yaakaar dong nga fi nekk yonent bi ay 100 ans. ñun kenn gisu ko si. kenn gisu ko si. dañ ñoo wax rek ñu gëm. am yaakaar rek ñoom am gëm-gëm. sax ana ñu dem Màkka. waaw ñu ne mooy gën gi mu ne ñu gëm ko am si yaakaar. waaw gëm ne Kaaba ga la ñu jublu ñu gëm ko am si yaakaar gëm ne Alxuraan suñu boobu wàcc ñu gëm ko am si yaakaar. nii dong lañ toppee lépp nag lu moo doon yaakaar jooju nag moo continué ba ci lii. waaw am na solo. waaw merci beaucoup. jëf. ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman